barakaatu mbokk yi ñu leen di ziar waat ñaanal leen jàmm. tey la jeudi 10 octobre 2024 fii ci Guyaar Sarr TV ñu ñëw ci xibaar yi. jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci PDS ñoom nag ñooy woote boycott bépp activité boo xam ne PDS da koy amal rek dañ ko bëgg a wan ginnaaw kon jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci PDS fipp nañu ba nga xamante ne élection yi moom fas ki noonu wooteel waa PDS dañuy ne fas ki ne boycott loolu lañ xam la ñoom. kii di Mame Diarra Fam bokkoon ci PDS moom it Pastef lay voter. Mame Diarra Fam bi nga xam ne moo nekkoon député fële ca Italie war na ginnaaw waa PDS fekk waa Pastef ñoom la fas ki ne wooteel. Bougane Gueye Dany nee na ñi nga xam ne ñoo déposé recours pour contre Barthélémy Dias pour ñu invalider candidature am nee na Sonko moo nekk ci ginnaawam. Bougane Gueye Dany moo wax loolu. kii di Moustapha Dramé mi nga xam ne dañ ko téye ci wàllum yoon jamono ji te ñu koy toppee lu jëm ci wàllum escroquerie lu jëm ci 4 millions ba 6 millions entre 4 millions ba 6 millions. Moustapha Dramé mi nga xam ne moo tuddee boppam yàlla kase fii ni nii mi ngi ci risque 200 ferme maanaam ñaari ati kaso yu muy tëdd mi ngi koy yoot. ñi di waawal fajiri ñi ngi baalu ak Barthélémy Dias dañoo joxe woon benn xibaar wax ne dañoo invalider candidature bu Barthélémy Dias Walf nee na ñi ngi cee baalu di jégalu Barthélémy Dias. Maître Augustin Senghor mi nga xam ne bu ñu sañoon am beneen entraîneur boo xamante ne fii ci Sénégal lay dëkk entraîneur local te loolu war a mën a nekk la ñu ngi ci tàggat yaram. waaw nee na dañoo bëgg kii remplace Aliou Cissé nekkub sénégalais Maître Augustin Senghor moo xamle loolu. kii di Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale moo génn di leeral ci lu jëm ci wàllum voile benn arrêté la génnee tey di wax ne nangu nañ ko ci école privée yi nangu nañ ko ci école publique yi. ñoom it chrétien ci li nga xam ne ñu koy pratiquer ci seen religion nangu nañ ko ci école privée nangu nañ ko ci école publique. kon Moustapha Guirassy moo génn li wax tey te coowal voile yi nga xam ne démb ba tey moo jur coow ci réew mi ginnaaw ba ñu dàqee xale bu jigéen bi nga xam ne dafa muur woon dem ci benn école ñu ne ko doo dugg ngir li muuru am na ñoo sax ñaari école la. xibaar yi nag ñu leen ko may mooy Guyaar Sarr TV di leen ñaan ngeen abonné ca partage.